Assalamu alaikum yeen téléspectateurs yi nga xamanteni yeen Tamu la Teranga TV la Teranga Info dalen ak jamm ci sen émission Allo la Teranga. Allo la Teranga ñu ngi di am sa su nek ñu di waxtane li nga xamanteni mom mo gëna feus ci xibaar yu ñeël biir réew mi ak bitim réew sa su nek la duñ ci wër dañ ci and ak suñu ay chroniqueur ak suñu ay analyste donc la dañu dugg ci li nga xamanteni mom moy biir émission bi nga xamanteni tay amna li ci gëna feus nak mom moy ki nga xamanteni mom moy Ousmane Tounkara mi nga xamanteni ñing koy topé walu terrorisme mu nekk lo xamanteni jamono ji ñu bari yo japp né ben nouvelle arme bo xamanteni lañ utiliser contre ñi nga xamanteni andño ko nguur gi da tañu dugg ci biir waxtan yoyep dañu daldi bayyi ki nga xamanteni suñu chroniqueur du jour di Lamay Sène mu daldi nuyu ñi nga xamanteni ñom ñi stan jamono ji mor ma lay nuyu di nuyu wa aduna di nuyu suñu kilifa yep di wax tamit on pense pieuse ñi ñaanal ko suñu grand frère muy ndjay dos parce que suñu djumul téré def at bamu lako ak tay ñu koy ñaanal ñeegal ci suñu borom xaré ko aljana amin amin voilà donc tay nak li ñi ubbé tay suñu Allo la Teranga mom moy li nga xamanteni mom mo gëna feus ci waxtaanu nit ñi ak nga xam moy presse bi muy ki nga xamanteni moy Ousmane Tounkari doomu Sénégal bi nga xamanteni ñang ko tek loxo fa nga xamanteni mom moy France ñuy wax né dañu def appel ci walu terrorisme donc mu nek ko xamanteni le 31 mars biñu jëm ci lañu wara xam ndax nan la ay mujjé ay mbirëm way da mu nek lo xamanteni ñu bari day japp né li ñuy wax moy nouvelle arme bo xamanteni képp ko xamanteni dal andalok wa nguur gi fi nek jamono ji loolu lañu utiliser né affaire terrorisme ngay def fexé dal ba ëlbej le ba dugul ci li nga xamanteni mom moy biir yoon parce que xamnañ né dëkk yoy di États-Unis ak Europe mbirum terrorisme fuñ ko dégg nit ko xoda dañ koy tek ay daan yu metti yo xamanteni danaka moy loolu wayé yow bi nga xamanteni Yalla may damaay donc ban gis nga am ci li nga xamanteni mom mo am jamono ji parce que nekul la première personne bi nga xamanteni doomu Sénégal la ko xamanteni dafa yëkëti wax xalaatam donte dañu japp ne waxti nim ko waxe dafa 10 waye ñu jël ko ne day def yifu terrorisme day jëmo ñu wax nit ñi ci walu violence ba fimu nek ni wa États-Unis tek ko loxon ne terroriste la ba le 31 décembre lañ ko wara até xol ndax dañ koy expatrier andi ko Sénégal ni ñu mëñ ko tej fi wala dañ ko tej fofu nga xamanteni moy États-Unis waaw xam nga baatu terrorisme mom c'est théoriser quelqu'un peut-être que dafa théoriser nguur gi motax ñu utiliser baatu terroriste mais boudé sens bobu lañ ko jëlé peut-être que terroriser na lañ liñ dul cautionner moy ki nek bitim réew nekko ci biir réew mi téyé sa téléphone di filmer ak saga nit mën nga wax sa xalaat ci fann bu la neex té lo saga lolu cautionner wuñ ko bu nguur gi né nak Tounkara terroriste la bon peut-être que nous l'en théoriser là mais boudé dafa jël sens au vrai sens du terme terroriste comme nous koy waxé ñi nga xamné ay ray katou nit lañu ak yoy là ça devient plus grave parce que défena ni ko musul gis mu fat doomu adama gisoko mu yor arme gisoko mu yor jasi gisoko mu yor lenen ak lenen pour man c'est trop dit juste pour andi wat ko wala pour nopilo ñenen ñi nga xamné ño nek ci bitim rew buñu fatani tamit du ñi nga xamné ño andul ak Macky Sall rek ño nek ci réseaux sociaux yi di wax amna ñenen ak ñenen ak ñenen ño xamné tamit Macky lañu andal ñi and ak ñenen ñi and ak ñenen ku ci nek ak sa format bi ngui koy défé liñu mënul accepter moy nga jël sa téléphone di filmer ak fo mënti bokkom di saga ak wax lu la neex quoi yak der num la neexé waxé num la neexé lolu lañ mënul questioner mais man lima jaxal mom moy li nga xamanteni mom bëgg nga wax né nga terrorisme mën nañ wax né mom ñaar façon terrorisme am té physique bi li nga xamanteni moy verbal bi mom dafa terroriser verbalement ñi nga xamanteni ñom ñoy ñi nekk ci nguur gi mais dafa melne jamono ji ngi nekk ni am nañu bëri ñoo xamanteni ñi genn ñi ngi saga mais mën nañu saga ñeen mais ñi gis ñi xamanteni ñom lañu gëna sonal ñepp moy ñi saga jëm la ci nga xamanteni ñom ñoy nguur gi parce que gis nañ ñen ño xamanteni gëw nañ fi di saga kilifa yi di saga ñeen ak ñeen mais mbimi dafa melne kenn rek lañu gis ne buñ ko jubale wax rek ñu daldi dal sa kaw le terroriste nga ndax limu nek autorité bu mag bi nga xamanteni mo nek ci réew mi parce que mom mo jitt mo nek à la tête wala bok day def li nga xamanteni mom moy da ngay and ak man wala bo andul ak man lo mën ta wax ci man mu neex mu naxari ma dal sa kaw gis nga saga président
du fit du ngor ak président bi nu meunta do mo xam mu bax wala mu bon nga tib sa nga jëmele ko ci kaw wala ay injure jëmele ko ci kaw lolou bokul ci fonk sax sa rew déjà lolou il faut que ñu d'accord ak lolou quoi mën nga wax sa xalat par rapport ak limuy liggéey doyu la nu mu yoré rew mi doyu la nga wax ci sa xalat mais jël lu tolni parce que bo sagay Macky Sall institution nga saga ça kep kuy sénégalais nga saga so andula mom waxal sa xalat ci rew mi numuy doxé nga wax ci li ci jëm nga def ci sa jangat bu analyse bo xamné mom ci wax bu ko gissé dina xamné li ñima wax deug la wala safane la wala lenen ak lenen mais di tifaré ay saga jëmele ko ci président wak sunu kilifa diiné ak lenen loolu buñ ko questionné brand bi moy ki nga xamné dafa nek bitim rew sénégalais la bu nek bitim rew hormis saga yek yoy yep patriote lay dipé bopam ñun ñep ay patriote lañ comprendre nga mais warul tax nguur gi di jël batu terroriste juste pour andi wat ko sénégal gis nañ fi le cas de Assane Diouf c'est vrai c'était un soutien de famille malgré saga bi yek yoy yep lool ken ko sene wako ci mom mais da ron wax xalatam jëmele ci réewam amana bu amone sagom comme ni muy def démé ni lay ñew réewam xexé ko fi ya le cas de Mola Morgan ya tant de personnes yu koy def mais ki wax sa xalat ci sa réew bu arrangé wul nguur rek nga andi wat ko lolou ça devient très grave mais mën nañ ko andi wat mën nañ ko tek yeen daan yu melne walu injure à une autorité bo xamanteni étatique la wala affaire yoy mais mo bi nga xamanteni moy terroriste biñu utiliser parce que Manchester là où on pose la question moy lan motax à chaque fois ñu utiliser le mot terrorisme ci ñi nga xamanteni mom mo lay arranger parce que amna dëkk yo xamanteni le mot terrorisme boko tuddé rek je sais pas pourquoi ñoñu sen enquête bañ ko défé ñu rek japp né ki terroriste la kan mo leen wax né terroriste la wala fan la enquête bu jigé bañ né ki enquête bi ki terroriste la c'est là où je me pose la question mais xam nga tamit ñom do xam la lañ bind sen plainte lool lañuy wax rek mais do ko mësa xam li ngay dégg rek moy terroriste lañ koy topé donc les américains ce qui est sûr comme andi nañ Assane Diouf te lolou tamit lañ ko colomité fon ba ñu fexé andi ko diplomatie digënté Sénégal ak Amérique ratax na ben ratxay bo xamné tay bu état bi bëggé ñi andi wat Ousmane Tunkara dañ koy andi amul ma dem te ñew mais mënon nañ bind rek ni ki compatriote sénégalais la bi def ay injure jëmele ko ci sunu réew mais c'est plus simple li gëna simple moy nga def sa ben mandat d'arrêt international. Bo defé mandat d'arrêt international amna ay convention yu dox ci digënté États-Unis comme ak yenen réew. Boko yonné wa États-Unis mais dinañ lako andil. C'est vrai. C'est aussi simple. Mais est-ce que vous venez dire que nous devons changer le mot la définition du mot terrorisme parce que ñun je pense que ñun lu yomb ni rek ñu tepp tepp rek terroriste parce que le terme terroriste nekul yomb. Wa non mais mom la la wax c'est que dulu ndaw. Aspect yi may jappé terroriste man personnellement sax man mi wax ak yow c'est pas verbal musuma gëm ce mot terroriste là man musuma ko gëm depuis que ñi wax ay ben laden ak ñenen man musuma gëm batu terroriste xam nga la gëm batu missionnaire mercenaire la gëna gëm que ay terroriste ba ci ñenen ak ñenena ay boko haram ak ñenen man musuma len jappé sax ay terroriste mais ay mercenaire la len jappé parce que ko xamne da ngay xex pour ben affaire ño xam da ngay yor ay arme te ci all bi nga nek yaangi lek yaangi nan yor sa essence yor len ak denen fan nga jele xaliss bobu yop te yaangi ci all bi heure bo jugge nga ne yow islam ngay xexal te bo jugge di dor ay bombe di nga ray ab julit man koku mën mala jappé kan lañu jappé terroriste alors que bu ben tuwab buñu ray ben tuwab nga ne terroriste la alors que buñu songé ay deuk julit romain bañ len fi jappé di len tal dal lañ doon wax est ce que deug nga fa ben yone ba terroriste pourtant ci bi pax lañ ñëno duggal di tal ñi di japp fi ay jassi di gor deggo ben yone fenn ci reportage fuñ waxe terroriste parce que ay julit lañ japp di ray légui il suffit ben tubab ñu songu ko def ko ben affaire ñu gënné ba terroriste ça veut dire que tu es musulman on t'étiquette de terroriste motax musuma ko gëm mais le mot terroriste d'habitude man tu ñuy gis moy quelque chose qui est physique way man terrorisme ci verbal man je pense que c'est la première fois ma gis ñuko topé dom c'est amul c'est à dire man li gënon simple gënon jantalé sax moy nga né mandat d'arrêt international contre Ousmane Tunkara lool buñ ko défé amérique ci bopam du soxla li yépp muy def diko enquête ak yoy duñ ko def dañ la koy andir ndank
xam nga technopole la ngi fi bo la yone mention bi dañ la koy antiki xam nga bo ci jeex parce que am nga sa mandataire international te am nga convention bu dox sa digal tek mom mais bu jël nit ki diko étiqueter de terroriste parce que tamit Ousmane Tonkara mine de rien djulit la mësa woté bopam donc té mësuñ ko gis mu djulli mais d'après ñun djulit la xam nga parce que lolu la taxaw di prôner eni fu mën di tok mais né ko juste que mandat d'arrêt international ba ngi parce que da fay def ay injure jëmele ko ci suñu état et on a besoin de lui pour ay enquêter mais li est-ce que continuer est-ce que du entacher li nga xamné mom moy déru Sénégal parce que bi moy 3ème fois ñuy wax terrorisme jëmele ko ci doomu sénégalais té gis nañ fi nga xamanté né fa la yenn état yi tek le mot terrorisme donc bu continuer ni ak tay information bi nga xam Sénégal fi nek ni dafa ñak 7 points ci nga xamanté moy walu démocratie est-ce que nekul ne fim nek ni ñoñu gëna saltel sax déru Sénégalais ba yi japp ne sax Sénégal dëkk lo bo xamanté ku jog né wa amna ay force occulte ñuy ki est-ce nek ñu ñoy créer sax terreur bobu ci ñun xam nga la lay ragal moy ñi ñi wowe ay bokku kharam ak yeneen ñi ñi wowe les terroristes japp ni Sénégal ñu ngi leen di bëgg ñu xatal ñom ñi wut buntu buñ fi duggé après songu ñu parce que tay buñ né Ousmane Tonkara terroriste la légui yeneen terroriste yi nga xam tam ñu né kon si ñom la bokkon motax ñu leen di sonal légui ñoo tam est ce que ñu am buntu buñ ñu songé motax baatu terroriste bobu ñu wara xolaat wara paay ko complètement moy limu wax bindal sa lettre yonne ko wa États-Unis ben mandat d'arrêt international contre Ousmane Tonkara dañ la koy andil ñaata mandat d'arrêt international mo fi am te gaay dañu di jël ño xamne kenn du yëg ay sénégalais lambda yi nek bitim rew ñi war la dem jël parce que dañu def ben tour yoon ñi dem jël len ci ben mandat d'arrêt international c'est plus simple c'est vrai que terroriste ge ainsi de suite après gaay nek fo di luxmbot buñu luxmboté ba son Assane Diouf luxmbotuñ fi affaire terroriste est ce que dañu mësa gis ben yoon ci sen enquête amélie ñu gis ni mësna ray nit wala mësa def li et pourtant andi wat nañ ko 10 jours au lendemain dañuy xaar kay ñu andi ñu Ousmane Tonkara c'est tout légui ci lool liñ nan way bi kep gal kenn diko way ci tefes mais fim nek ni dafa melne way gal gu da ben am na ñoom ñi ngi ci biir gal gi diko way muy ku ci melne Mamour Cissé bi genn wax révélation yu reuy yo xamantene fim nek ni ba légui mo ngi and ak liberté am di dox té je pense que lool aussi wax ju reuy la go xamantene on peut considérer ça comme des propos terroriste la ñu nek mëna wax wa ben xam nga baat bobu mo expliquer tay ñi lire ko ci journal réew mi soudé moko wax procureur dafa auto saisir gis nga procureur bi amna yo xam nga warako baye sax muy jall warul xaar ay plainte di ñew parce que Mamour Cissé mënul taxaw mu ne ëmeuti am passé ni ay jundi doomu adama lañ ci prévoir pour ray mais lool dañ ko war enquête parce que c'est très grave légui mom bu amé information yoy lan motax ñu japp Guy Mari Sagna lan motax ñu japp Clédor Sen lan motax ñu japp Assane Diouf dañu ñor que ni dañu bëggoon def ben affaire ouais tay Mamour Cissé genn taxaw mu ne gaay liñ prévoiron pour ray ay jundi doomu adama la mais soyé ko fum ko waxé bu journal bi genné ñu ne ko tap lañ waro wo Mamour Cissé normalement entendre ko normalement dañ ko wara entendre parce que lool mu wax waro ko mëna wax rek ci ngélaw parce que Mamour Cissé aussi du ku ndaw ci réew mi kan ma fi waxon ki bu rampant bi coup d'état rampant mom hein mo ko fi waxon non tay mu ñeu andi wat fi révélation bi bam ko fi waxe coup d'état rampant fa la mujjé dañ ko jappon woko entendre ko mais la motax li auto procureur bi do ci saisir wo Mamour Cissé ne ko nak wax bi nga wax ni dafa graw parce que ay jundi doomu adama ci réew mi nga bëggon nga ne gaay mo lañ préparon pour ray ñan la parce que bu remé bo wax lool kon ça veut dire que amna ci ay information yu leer que ni amna parce que ñat doom adama ñoo dé on parle de 13 personnes te ba tay enquête ba nga en cours gis nañ fi ay doom adama yo xamné ay civil lañ yor ay arme di tirer tay Mamour Cissé en tant que un homme d'état comme Mamour Cissé taxaw mu né ay jundi doom adama lañ na doon ray kon kay amna information bu leer bu dé gaay ñu ngi seen enquête par rapport ñi rayon sénégalais nañ dem japp Mamour Cissé donc wax leen information yu leer donc fimu nek ni est-ce que mënu japp ne kon mbir mi day melne da ngay laax sa doom jam parce que amna ñu fi waxon ne ñi nga xamanteni ñom ñoy wa PPOPS ñoy yonne li nga xamanteni mom moy ay ñi ñuy wax ñi ñi nervi yek yoy donc ñoo ñu bu leen buñu xatal tek leen ay wax yu metti donc ki wax li ñu melne kenn wax ci dara est-ce que nek fimu nek ni dafa melne dal kuma am day ko ndem mom ma fess fimu nek ni mo wara jeex nak mo wara jeex tay su doon ben lamay sen mo taxaw fi mune gaay dañu prévoiron ray brangon ni nangam bala ngone police parce bi ñomay fekk fi jël sim bu suba ñu yone ma procureur
Mamour Cissé instant bi du député du lenn un citoyen simple la mais du ko ndaw ci rewmi wax bu mu wax dafa reuy le procureur doit auto saisir ci mbirum wax bobu parce que du lu touti parce que ya ngi imaginer tay ga taxaw fi nga jek jek procureur wol na lay yow suba da ngay dé wa di nga lijeenti wa soy donc lijeenti parce que yow du deux jours bu kérok ngay teud di nelaw da nga nan dañ may ray parce que procureur momako wax non la mel ci Mamour Cissé c'est pas un petit tombe buy dox ni du homme ordinaire ci rewmi su waxé wax bi dañ ko wara wo mu joxe ay léral ci mbir mi dañ ko wara wo mu léral ci mbir mi amna ñeneen ñoo xamanteni fimu nek ni mu wër nañu xam ñom fa la seen wané di mujjé seen gëd muy ku ci melni Guy Mario Sagna ak ñeneen ñi xamanteni jamono ji téggon nañu leen loxo tay ñu wërona entendre ba nit ñi doon xaané sax bana ngone gi dinañ genn ben lettre sax bi wonné au moins jox nañu seen liberté provisoire comme niko kirifa yi sako won ñu bayilé ñi bi seen kër au moins ñu mëna coordinateur yi xamné mo seen enquête ak yoy mais ba légui dégguñu ben information bi wala né Guy Mario Sagna ak ñim andlon bayilan ñen ñi bi seen kër donc aussi ban ki nga am ci lenteur bobu am ci yeen dossier yi nga xamanteni moy bu Guy Mario Sagna ak ñen yi nga xamanteni ñom lañu jappé won né daal ñu wajjal ci biir rew mi waaw comme dossier bi egg na ci bañ wo len tay pour entendre len ay sen avocat taxaw ne dañu bëgg pour ñu jox leen liberté provisoire nañ ci am jot bu rafet que ne dinañ leen baye parce que tamit wax ji kilifa diiné wax nañ ci ñeneen ak ñeneen wax nañ ci pour que nañu baye ñooñu même bu dé liberté provisoire ñu continuer sen enquête bi ñu def lan lañ leen di topé wax ji fofu lañ jëk nek lan lañ leen di topé lan lañ ñu topé Kélé Dor Sène lan lañ ñu topé Assane Diouf lan lañ ñu topé quoi parce que suma joomulé Assane Diouf biir kërëm lañ ko fekk djel ko yob ci biir njabotam Guy Mario Sagna comme niñ ko non jappé bu ñëkk ba c'est ko ci bédd bék yoy j'espère que jappuñ ko ci bédd bi aussi buñ ko jappé ci bérim tam nekul won def ay marche ak Kélé Dor Sène fajar lañ ko djël pour quelle raison lool yépp aussi lu jara léral la pour ñu xam gis nga sénégalais bi bo jappé nit né atteinte à la sûreté de l'état wala xam nga benen affaire bo xamné danger la pour réew mi té l'accusation yu grave la da nga wara auto saisir wax né li ak li la man sénégal la gis procureur bi bari wul lu muy genn di def face à la presse affaire Karim Wade dafa genn def face à la presse téléphone gi war genn xam la Khalifa Sall pareil dafa genn wax mbir mi amone fi wakam moy joueur yi stade bi dafa genn wax yoy lañ koy xaar c'est à dire amna dossier yo xamne boudé dafa concerner réew mi rek da fa ra genn est-ce que nekul li jëm nit ñi di wax deug la né fim nek né mom ben mannequin la bo xamanté wala ben nit la ko xamanté dañ koy manipuler ci kaw donc dañ nako défal li mu def bayal li mu bayyi wa mais lool nak mom moko wara bañ boudé lool mom da ko wara bañ rôle am dafa bok ci muy genn ci yeno dossier yi di wax léral sénégalais ji ko téla comprendre mais gis nga bu togué ci rukam bobu rek après wax ji moy bari ay Kumba amul day la ak Kumba am day parce que boudé ci ay dossier politique rek lañ lay dégg et pourtant amna ay dossier civil yo xamné boudé dafa siw dafa ra genn wax parce que da fay concerner sénégalais yi comprendre nga tay le cas de Assane Diouf ak ñom Kélé Dor Sène ak ñoñu dafa ron genn wax ci way né ñi bo gisé ñu jappalé dañu am njort né li ak li ak li la bon lool bu amé ñoñu fa lañ mëna daw dem Guy Mario Sagna mënu daw Kélé Dor Sène mënu daw Assane Diouf mënu daw parce que ci nek ci ñom am nga garantie ce rew dafa leen ben liberté provisoire depuis nga jappalé jar wol sax yi yobu kasso contrôle judiciaire mu ngi fi djel sen ay keuy té ga def sa enquête bo gisé ni ñom ñoo def té li ñu leen topé ñom ñoko def nga genn wax ak sénégalais yépp né diw kat dañ doon jorté ak mom def nako moko def li ak li mais gis nga kasso modul solution té ñu genn ay preuve yu wone ñom ñoko def kasso bu solution barki dembo ndjay lañ fi genné ben rapport 4000 et quelques personnes ño xamné atté guñ leen té ñu ci kasso comprendre nga lolu modul yoon ay mandat dépôt yo xamné longue détention yu jeex c'est que yoyu mo wara jeex gis nga ko te ci kasso bi rek c'est parce que da nga xamul ci kasso bi mais buñ la dugalé fofu ngay dankolo ak nit ñi si ngay so comprendre ndexete man si lay après ngay comprendre Ablaye Wade loko mënti won wax amone ben aspect ci côté bobu parce que ñam na parce que da fa ñam kasso ñamati
kon mom xamna li ci nek quoi donc cela dès que vi nek ñëmul kasso motax mi lool lañ mëna wax parce que gis nga kasso bu kuko yéene nit rek da nga ko xam lool mo ci nek quoi voilà donc dañuy dem rek ci li nga xamanteni mom mo ñël walu parti APR ak jamono ji li nga xamanteni ñu lay dégg ci ñom gis nañ né dimanche yi ñu demb bi ñi ngi defoon li nga xamanteni mom moy meeting bu mag fa nga xamanteni moy matam fele fi nga xamanteni moy pikine amone rassemblement bu amone fofu ba mujjé ci ay ciow même fa nga xamanteni moy matam sa amone touti xëccoo fu amone ci digënté ndaw yi nga xamanteni ño japon né fim nek ni lañuy meeting amna yeen yo xamanteni mom moko gëna nek priorité parce que ñom ñi nek ci ay jafé yu metti ñu di deflo ay meeting yo xamanteni plus de 100 millions def nañ ko ci ak jamono ji nga xamanteni lañu dund ñi gën juste à 48 heures di ñu wax né levé nañu état d'urgence bi au Sénégal ñu gis né amna ñaari rassemblement yu am té ñi ko def ñepp ñi ngi bok ci mouvance présidentielle bi muy wa APR yow ban jangar nga am ci lool xamna ñu meeting rek man ka ay campagne électorale la ko xam meeting si campagne électorale la ko xam boy campagne nga def meeting mais période bi ngay liggéey jëlul meeting nga yoy xam nga ñoo mom meeting bi fu mu tollé bu doon opposition bi la ñoo ñoo ko waron def woné li président de la république mu ngi liggéey soxla woon meeting soxla wu ko sénégalais bu ci nak yaangi dox ci mbedd bi yaangi xey yaangi ci auto yi yaangi genn bu liggéey dina fang kenn ko ci xex soxla wo meeting di genné xaliss bo xamné li ngi ci dépenser boko defone ci 10 jeunes ñi développer wu c'est vrai té je pense que ndaw yi matam loolu la ñu ciow né la motax ñu jël tombu di tollu diko duggal ci ay meeting ñaata millions lañu wax di sax 120 millions légui 120 millions imaginez 120 millions boko joxone 120 jeunes ku nek 1 million bay nga départ 120 jeunes bien matam nga départ mais mouré dang koy jox 1 million ci 120 jeunes yoy né len fi ak 1 an da ngay wara rembourser 1 million ñoñ départ na amna départ j'espère que lool mo gënon neex ci meeting bi ke taxaw ci période bi ñu wax mbirum covid état d'urgence bi juk na ñom ñu waron joxé le bon exemple comme quoi que ni fièvre dañu fi ba légui da ngay wara tak sen masque xol lañu fa nekkon ñep la majeure partie est ce tak nañu masque kene tak ci masque kene lan lañ bëgg woné covid bi mu ngi fi neeku fi mais li jaxal sénégalais mom moy à même pas 48 heures ñun ndax kon ñom ils avaient préparé ça avant li nga xamanteni moy Macky Sall mi ngi lever mané xéxal Macky Sall ci réew mi du ay meeting guduñ tolni mais ñi ngi ray ay nit comme ni ñen ñu waxe ñi ngi ay jeune ñi ngi dé ñoñu sen ay wajjo sen de tax kiyegul donc ñu gis ñi def ay nan dañuy woné démonstration de force est-ce que fu nekk ni ñun war nañu démonstration de force c'est-à-dire amna ño xamné bon peut-être que wala ñaawa sénégalais fu bu metti xam nga bo amé bëgg nit peut-être nga bëgg nit dang koy bëgg woné ma ngi lay défal nangam alors que da ngay bay yoon bi gëna neex moy lim la wax boudé farbo ngom mo dégager 120 millions té fa ko wara jëlé aussi 120 millions boudé mo mo débloquer 120 millions pour def ben meeting say 120 millions yoy bu ko joxone 120 jeunes même boudé presse bi lay wo def ko ci ay enveloppe wo jeune di len ko jox ne len kat dañ leen di dimbalé 1 million yi mais mayu ñu len ko dañ leen ko abal ñu delo war jël seen ay photocopie carte d'identité ne len kat liggéey len ci mais ñu delo war di ngeen ko delo joxat yeneen 120 jeunes ñi joxat yeneen jeunes mais lool bu ko defal du dégg par exemple matam dafa sonn am ba nangam mais lool du ko ci dégg nga jël bi am pikine ñu dugg ci biir institution bi mais institution bi ñu dugg APR momako oui biir mairie askanu pikine ñoko mom askanu pikine moko mom pikine ku nekk yi fa lan mo tax ñi war leen ubil mairie bi ñi fay def meeting est ce que mairie pour lool la c'est parce que ya timbo mo fa nek motax après timbo bu fa nek fa pour APR dafa nek pour wa pikine pikine amna ñu and ak Khalifa Sall amna ñu and ak Sonko amna ñu and ak Macky Sall amna ñu and ak Khalifa Sall ils sont tous là-bas est ce que ñom privilège biñ am non bu wa gaay yi Khalifa Sall ñewon wala ñu ñom Barthélemy Diaz wala ñom Ousmane Sonko est ce que dañ ñen défal bo privilège je pense pas il y a problème au Sénégal légui man côté bobu après ñew ñu xex après xam ban jangal nga ci def côté bobu non ci biir mairie bi lan mo andi sen ciowli fofu xawma keneen mo ñew waaw ñu war ko duggal ci wa cogette pikine active waaw ñu war ko tek ci ki bi boudé autorité le comme ñom am nobal tank comme ñom fofu mais ce qui est logique moy dafa don ñew tok ci tribune bi
même les kenn lañu yëkëti wala ñu and ko benen 16 ñi tek ko ci tribune officielle mais dañ ko fara tek lool moy respect ça c'est un benen ciow li ci and ni yëpp xam nga lan moko wara moy élection locale dañ ko wara teug dañ ko wara teug parce que c'est vrai que opposition bi accusé le fichier bi ñom tam amna ci part de responsabilité boudé état bi mu ngi xolaat fichier bi boudé mu ngi xolaat fichier bi dafa wara léral lool que ni dañu nekk di xolaat fichier parce que yeen opposition bi yeena doon wax ni fichier bi dañ ko wara xolaat parce que fichier bi baaxul ak yoy légui nak bo waxé lool état que fichier bi baaxul jaaduna mu xol ko légui nak xol bi nak dafa yagg digënté bi li jot mo ñu teug élection locale mais teug li nga xamanteni moy élection locale té ñi nga xamanteni prex sen mandat jeexna bu yagg ñeneen ñi doon wax dañu wara def délégation spéciale mais ñeneen ñi li ñuy xaar moy buñ né délégation spéciale nguur gi mom moy tann ñu fay tek té day jappé né jaar éditam tek leen fa té xawuñu kañ la aussi élection yi di am donc mbir mo nga xamanteni dafa dara am déséquilibre ci li nga xamanteni moy choix yi ñu def buñ dé au cas où ñu wara jël délégation spéciale donc yow aussi ban ki nga am ci lool délégation spéciale mom instant bi wessu nañ dépassé nañ lool tolluñ fofu xam fuñ tok moy jël calendrier bi teug élection yi fofu lañ tollu instant mais est-ce que jamono ji est-ce que 2021 bi ñu wax né mëna nek est-ce que mëna ñu fi teug taxawal élection ci tu gaw gaw bu état bi paré pour def ko mëna ko def sax suba état am lu mënul mom la neex jappante yi am ci bir APR parce que melne ci mbir mom lañuy ki la lañu dem ci dernière mbir mi muy li nga xamanteni mom lañuy gis né APR à chaque fois ñom ñi ngi xolo seen bir surtout pikine pikine dañuy xolo bëne trop parce que dafa am ay pro yu fa am les pro pam dong pro hot pro ñi nga xamanteni ñom ñoy and ak ki nga xamanteni mom moy le ministre le maire de la ville Abdoulaye Timbo ak ñeneen ñen ñi and ak ay député awa ñafay roy donc melne ñom seen bir sax amuñu li nga xamanteni mom moy déggo seen bir dem sax ba ñen ñi né pam ndong bam fu joggé ba légui amul kenn ku jité li nga xamanteni moy ko géru pikine donc ku le dañu taxaw na man mako wara jité donc ñak xulu joo seen bir est-ce que nekkul na fim nekk ni dañuy wara na ñom seen ciulé bi nga xamanteni ku ci nekk yow li lay itel mom moy man na fess li dess man sama yone ku ci tontu bobu day gatt man ak yow buñ bokké nday ak bay dañu bëgg suñu yaay no oui bëgg suñu papa no légui buñ nekké di rayenté moy bëgguñ suñu papa bëgguñ suñu yaay c'est aussi simple ñaar ñu bokk nday ak bay ko ci lacc ci ñom ñaar dana la man dama bëgg sama papa dama bëgg sama yaay mais bu dé ñom sa buñ gënné ñu ngi rayenté duñu wax fo lañu gisé ñom ñaar ñi melni xajj ak mous yeen ñaan ñep bëggoon leen seen papa bëggoon leen seen yaay donc kon ñom liñu fësal moy liñu faal wax naan liñu faal wax ñu lo sa nekkul waxu bo xamanteni ñu ko wara biral moy bokk nday bay naan bokk neeg la rek da ngay dañuy faan après ku xey dem est nekk ñom loluy dund jamono ji penc gatcha bir neeg doomu nday mo koy faj waye gatcha penc doom bay mo koy faj est ce deggam degg na ko baxa ba ñom ñu ngi rak seen bir ko ci wax dana la président Macky Sall lay fi la ligéel légui nak seen gatché da dem ci pench mi te dom bay mo koy fajj lé kan moko wara fajj ku dul président de la république moy seen bay ñum ñep waxin la nak waxuma seen mais ci deggine moy seen kilifa yob ñep bu len wowe tak len wax len deug dinañu rek len ñom ñep ku ci mënul rek la nga fumal kan moy bar waaw ci lolu ñu jéxalé ak li nga xam moy état d'urgence bi nga xamanteni levé nañ ko ak restriction yi ñu gis récemment am côté yi sénégalais yi continuer def ñi def ñu né Macky Sall yi né yëkëti na li nga xamanteni moy état d'urgence bi ñu dund ci Dakar ak li nga xamanteni mom moy Thiès donc est-ce que fim nek ni dañoo né sénégalais ubbi nañ leen lepp def leen lu neex même féké sax ci bir état d'urgence bi ñoo né sénégalais bayoon nañ leen nga dugg ci auto ñi duñ tak masque ñi def lu neex police yi sax dañ leen rombé auto yi num leen nexé donc est-ce que nekkul na fim nek ni lever état d'urgence bobu dañ ko lever ni rep mais bayoon nañ sénégalais ñi def lu neex jamono ji wa lool mo logique mu nañu yëkëti état d'urgence bi ku nekk dem say occupation dem mais nga gardu sa responsabilité nak xamni ku ci nek siñu yow yaay protéger sa morom parce que du état bi moy ñew neñu damal protéger wu damal def ni ko xamne dañ la lay yoonu débat gi ni mais so défé li mën nga muccu défal lolu takal sa masque même boudé distanciation bi day jafé parce que xataay bi amna auto yi ngi fi donc voilà dem ak dëkk bi mais le minimum biñ la wax moy takal masque raxas say loxo
lolu sénégalais bu nek war nako def légui nak ñak patriotisme bi nek ci sénégalais yi muy man ak kenen ak kenen ci bokk ya mo wara deñ c'est à dire dañ wara am respect ci ñun suñu bop am respect ci suñu réew bi ci dess état bi su yëkëté état d'urgence bi warul yëkëti gënël loxom ci li art sénégalais li art sénégalais moy ñun lepp xam nañ ni sénégalais yi dëgër nañ bop ben père dëgër ay bop bo xamné ak ñima ko ra wax que bo leen waxé respecté leen distanciation yi duñ ko def parce que jafé na dëgg la kenn wéranté wu mais masque saway man suma také masque tako masque moy protégé wo ma tam ba nga lay protégé li adjaru moy nga tak ma tak légui nak état yi fofu la wara taxawé fu mu toll ni tek ay sanction né leen kat ku nekk mën nga def lu la neex comme nous ngi waxé won ci première vague bi on essaie de vivre avec donte jafé na mais on essaie de vivre avec ni ñi essaie de vivre avec moy dem leen doxé sen ay occupation mais kat man état dina leen surveiller ni leen di surveiller moy da ngay di tak masque ku takul masque damay tek sanction sa ko ñepp tak sen masque boudé mëno laaj xaaliss bi mais gënal lif wala la gisé gaay nangu wuñ tak masque nangu ñu raxasu mëno surveiller ki raxasu ko raxasu mais masque yi mom soor dañ lay jël japp la nga fay amande bi nangu mënuñu laaj xaaliss amande bi nañ gënal lif dara ciow c'est aussi simple xalé yi ciow xalé yi mag ñi ciow mag ñi ciow mag ñi mu jax tak mais état warul dégager ay responsabilité ci mbir mom yëkëti lever état d'urgence rek ku nekk def lo neex di feuy feuy ku tak masque baxna ku takul masque baxna lool moy sacrifier sénégalais mais il faut que mu andak ben mesure d'accompagnement ci loolu comme nu mu andé amé ci vaccin bi niñ koy défé diko promulguer chaque jour dañu wara xam di fièvre mu ngi fi te danger te il est mortel lolu kuko gëm khayru kuko gëmul gëmal ni fièvre bi amna lolu wax nañ ko waxati ko fièvre bi amna parce que ñun tamit togguñ fi rek ne len fièvre bi amna parce que si ñom lañ ko amé wala affaire yoy non dañu gis ñuko am ay nit yu deggu nak ci rewum ñuko am yalla dembal leen ni juk am ay nit yu deggu ci doomu adama yi dund ci ñun deggu am ko genn ci aduna te dañ leen xam comprendre nga comme bu yenné fièvre bi amna dafa am mais gaay buñ tok rek nan way ñi dañuy wax rek wax bobu am jaadul légui nak lolu su amé état bi dafa wara jël ay responsabilité totale ci lolu alkat yi def sen liggéey ci lolu di genn def patrouille si ñi tak sen ay masque ñom sen bop aussi ñu respecter sen tay masque parce que boy diglé ci ngaay def ak nga sen nit yi tak masque ñi sanctionner len fokk muy am ay sanction ci lolu gaay dañu wara tak masque yi xamna mu ngi fi état bu mu dégager responsabilité totale ci lolu ci lolou ci lolou ñu naan sax sénégal état bi dafa dégager responsabilité amna ñeen sax ñu ñort né donc comme que sénégal day japp né ki di le président nak sal day def seulement coloriage lay def ci lu france def france yékati won restriction am jek jek ñu né amna 3ème vague ba jamono ji sax dañu wax né duñu confiner yenn département ba mu jéka jek ñëwaat ci ginnaw né dëkk yu bëre dañ leen di confiner né ñi japp né sax Macky Sall day bayyi nit ñi ñu nekk ci le neex mu xexé ben jour rek né voilà il y a ben 3ème vague on est obligé donc d'encore andi wat benen confinement andi wat benen état d'urgence donc sénégalais tejal len une 3ème fois bo xamanteni danaka ils seront obligés parce que bay nañ len ci lu len neex wa mala ñu egg fofu nak na jël ay responsabilités déjà présent sénégalais boko gëmé amna soko gëmul amna état bi légui nak ñi nga xamné ñom ñoo nan état da koy politiquer duma len wéddi ka état bi day politiquer affaire duma len wéddi aussi mais li lèr moy yow da nga japp ni day politiquer affaire bi légui ki lay politiquer affaire bi nan la li ak ni waxu lo deug lolou nga japp légui dafa ben affaire néna la bo také masque di raxay loxo am nga à 80% yaangi ar sabab defal rek légui bokoy def ñepp def ko est ce que sañ nañ taxaw ñu ñu 3ème vague alors que li ñu wax ñepp ñu koy def diñ ko am donc il est grand temps sénégalais ñi yew ci bo fan yow li may wax du deug tam ki lay wax du lo xamne yow gëmoni deug la lim lo wax ni mo koy ar defoko wa mais chaque jour day am sañ sañu taxaw ne la li ngeen deful motax li ak li motax mu amat aussi simple da may wax lo xamne gëmoko dal mais suma la laaje ne la lan moma ci ar nga dama li la dama koy def legi suma ko defé nga jek dama am nga ko wala li ak li dama la pourtant li mo xon mo koy ar def na te tewul ne nga ma am na c'est aussi simple
C'est simple, voilà, donc je pense que Sénégalais kon dengen li nga xamanteni waxtane nañ ko tay ci sen émission Allo la Teranga. Donc la ma baye rek da tagoto ak ñi nga xamanteni ñom ñuy suivre à travers la Teranga TV. Waaw, di len gëreum, di len sante, di len wax rek ba benen yoon inshallah, di wax ni da len kan chaque jour di abonner wu, di like suñu vidéo yi, abonner wu ci chaîne bi. Donc ndax fi mom li ñuy wax ni c'est l'équilibre démocratie ak di jëmal réew suñu réew Sénégal ci kanam ci loolu nak lañuy dox di jéggelu nak bu dé wax nañ fi ben cadre bo xamné dafa déraillé wu luñ ci jublu won moy défar donc li ci jub nak yalla suñu borom la ñu leen di gërëm di leen sant assalamu alaykum donc voilà di jaajeufal lamay seen mais bokkal sa su nek plateau bi yeen aussi ñu leen di jaajeufal yeen ñi tamu à chaque fois di sétane Allo la Teranga donc comme niñ ko waxé rek coute na leen di def seen ay abonnement di cliquer di nga xamanteni mom moy sur la cloche de notification ngir lepp lo xamanteni mi ngi am ngi mën ko jot aussi ngeen di def seen commentaire aussi ñu mën di xam li nga xamanteni mom ngeen am comme xalat ci nga xamanteni moy émission yi fi am ak thème yi nga xamanteni lañ fi def donc man ñu leen di jaajeufal di leen jox di dajé suba ci benen sujet ci yenen thème ak ci yenen jotay yo xamanteni dañ ko def ak yenn ci li nga xamanteni moy la Teranga TV don den jaajeufal len joxo di dajé suba ak jamm assalamu alaykum wa rahmatullah.